seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. barakatul lazil wujud wal khidam khad wajabalo lana min khidam barakatul lazil wujud wal khidam khad wajabalo lana min khidam subhana zil bakhai wal mukhalafa من خادلي أمنا بلا مخالفة ملك الذي قيام بالنفس وجب لا إلى كليتي خاد الأجب الحمد لله تعالى وعد كمال الحمسوتي والواد sunu mbokk yi ni déglu te dañuy seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci pak bu sell bi ci kër Serigne Mbacké Madina jàkkaarloo ak seen njaboot gu sell gi teewal fi seeni waajur muy ku mel ni Baye Serigne Mbacké moom Serigne Abdourahmane feggoo ak Serigne Bachir Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Mbacké Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Ibra ak Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Baye Cheikh Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde waaye feggoo ak soxna Khady Mbacké moom soxna Maam Ami Mbacké Qahira ak jëwriñ yépp ak njiiti daayira bi seen xel dina dem si bisub sunu jàmbaar ja kenn si njabootu Xaadimu Rasul ka nga xamee ni si dundal na alquran di Serigne Mbacké Madina bis boobu nag ñu koy amal ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye nag di ko amal ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Mbacké Madina mu ànd ak Serigne Ibrahima Mbacké ñaamar waaye ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Mbacké Madina gépp ak mboolem umma islamiya gépp mu war a doon talaata fukki fan ak juróom benn ci weeru mai 2023 ñu koy amale fii ci kër gi ci Touba Daaru Khoudoss ñu koy yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn incha allah nag ngir yégle bis boobu ak woote ko danañu jëkk a jébbal kàddu gi Serigne Bassirou Seck mi nga xamee ni si mooy yëkkati kàddoom ci turu Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Mbacké Madina bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Bachirou Mbacké Gaynde mi nga xamee ni si mooy wax ci turu sët yi bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Lo Dahira mu wax ci turu fédération bi bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Mbacké moom Serigne Ndam Abdourahmane mu wax ci turu turandoo yi bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Mortala Lo mi nga xamee ni si mooy wax ci turu département bi bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Assane Ka miy woote ci turi Haalpulaar yëpp bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Moustapha Gaye mi nga xamee ni si mooy woo taalibe yi nekk bitim réew bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Moustapha Ndoye mu wax ci wàllu organisation bi bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Fallou Ndiaye mu yëkkati kàddoom ci turu ñi nga xamee ni si ñoo yore lépp lu aju ci wàllu culture ci organisation bi kon ñun ñëpp ñu maase teeru déglu Serigne Bassirou Seck mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Mbacké Madina. ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Cheikh Mbacké Madina di fàttali bis bi nga xam ne ci lay fàttaliku waajuram di ko yëgal ab jullit ak fu mu mën a nekk rawatina mboolem ko yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim ak mboolem buntu këri Cheikh Mouhamadou Moustapha yëpp di tàmbalee ci kër sëñ Modou Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtala Serigne bi nee na mi ngi lay fàttali bis bi te di leen ko yëgal mboolem Cheikh yi Serigne Touba yëpp it mi ngi leen koy fàttali te di leen ko yëgal di ko yëgal it ab mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci njabootu Serigne bi kër sëñ Mbacké Madina njaboot gi ak fu ñu mën a nekk Serigne bi nee na mi ngi leen ko yëgal te di leen ko fàttali di ñaanit bokk yëpp ñu teeroo bis boobu ci jàng alquran ak salaatu ala nabi ngir waajal ko bis boobu Serigne bi nee na bàyyiwut kenn bàyyiwut fenn bàyyiwut ñenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di nuyu mboolem waa daayira bi ñëpp di wax ci turu sët sëñ Mbacké Madina yi nga xam ne Baye Serigne Mbacké moo ko jiite
ci conférence bi nga xam ne nii war nañ koo amal bu ñu ne suba la màggal gi muy tombeek la 15 ñu ngi ciy woo mbokki talibé yëpp di ci woo mbokki jullit yëpp di xam leen ne fas nañ ko yéene def nañ ko daan defee incha allahu taala ki nga xam ne nag moom lañ tànn ren muy def waxtaan wi mooy Serigne Sam Bousso moom lañ tànn mu war a def waxtaan wi thème bi nag mooy warteefu kilifa diine yi ci sàmm jàmm ak jëflante gu rafet ci nit yi thème boobu lañ tànn kon ñu ngi ko yëgal mbokki talibé yëpp di leen ci woo di leen xaar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Cheikh Gaynde Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération nationale muy fédération Islaahu Daarayni ak soxna Ma Ami Mbacké ak Serigne Ndiaga Sey Kees ñuy soññi section yii muy tàmbalee ko ci section Mbacké Serigne Morlo ak soxna Buri Ndiaye Dakar Serigne Aliou Ndiaye Cheikh Diouf ak soxna Nagay Tine Kees Malick Wadd Fallou Guèye Sayba Mangane ak Serigne Mor Kane Louga Serigne Codé Lo ak Serigne Omar Sey ak Serigne Mbacké Mbodj ak soxna Bale Gaye Kaolack Cheikh Mbuub ak Mbay Cuun ak Abdou Dieye Ziguinchor Issa Kassé ak Cheikh Sall Koungheul Serigne Mbacké Ndaw ak soxna Aminta Dieng campement Ngeexoox Sayarlo ak Cheikh Gaynde Sarr Tamba Serigne Cheikh Ñang Ñaamar Serigne Modou Ndaw ak mbooleem daayira yi ci Touba yëpp rek noo ngi leen di yëgal sunu bis bii muy bisub Serigne Mbacké Madina rawatina nag ñi nga xam ne ñoom lan bokkal Daaru Xudoos nga xam ne lépp loo xam ne dañ koy def ci Daaru Xudoos ñoom ñoo koy ànd ba mu jeex ci kër gu mën a xewe rek di ci fàttali waale nag ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci Serigne Cheikh ci daayira yi nga xam ne ñoo nekk Daaru Xudoos di diwaanul Muridina te Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma nekk ca bopp Serigne Cheikh wax na ne Serigne Ahmadul Muxtaar digle na ne képp koo xam ne sa buntu dafa bokk ci Cheikh Moustapha na nga bokk ci diwaanul Muridina di teew ci daje yi di jënd rosi bi nag lu yomb la weer wu dee wu nekk ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett at mi di ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-benn sëñ Ahmadou Muxtaar digle na ko te Serigne Cheikh Mbacké Madina wax na ne lépp lu ngeen dégg ne sëñ Ahmadou Muxtaar digle ko bu ko ca kenn xaar nañ xam ne ndigal sëñ Ahmadou Muxtaar mooy ndigalam ndax moom dafa topp ci ginnaaw sëñ Ahmadou Muxtaar lépp lu mu digle mu def ko te it fas yéene wuta tabbi ci loo xam ne da koy tere kon loolu na ko taalibe yëpp xam kon daal noo ngi nag woo nag ñëpp bàyyiwuñu kenn fu taalibe nekk rek nanu xam ne bis bii muy bis sëriñ Mbacké Madina bii mooy sunu bis nun waa kër sëriñ Mbacké Madina gépp ndax sëriñ Mbacké Madina moo na ko tànnal xëy na nekk fa di wax la fa mu yëf ya tàmbalee da dul xaj ci avant première bi waaye nanu xam ne daal bis bii mooy bis bi nga xam ne moom la ñu sëriñ Mbacké Madina tànnal kon nag ñun ñëpp nañ ci jàpp fas yéene cee teew ci màggal gi la ko jiitoon ñu teew ci siyaare bi bu ñu nee suba la màggal gi nun taalibe sëriñ Mbacké Madina yëpp dañuy àndandoo sukk fi kanamu sëriñ Cheikh Mbacké Madina yeesalaat sunu njëbbal yeesalaat sunu cofeel ci sunu diggante ak sëriñ Mbacké Madina wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu gannaaw bu ñu sante suñu borom ci xéewal gi mënu may nu fekkewaat bis bii noo ngi wax ci turandooy sëriñ Mbacké Madina yëpp sëriñ Mbacké Madina nag képp ku koy defal bis la ca jëkk mooy nga njëkk koo jàppale ci la mu gënoon a bëgg mooy alxuraanul karim beneen ba ca toppaat mooy addiye yi nga xam ne nii ci la ñu war a defe ay berne yi nga xam ne nii képp ku fi ñëw te jàng xasaayit wala alxuraan wala turu yàlla ñun ñoo la war a teral ñu turandoo yi loolu nag ñoo ngi koy fàttali ñëpp ak di fàttaliwaale képp ku tudd sëñ Mbacké Madina te bokk góoc nga ñëw bokk ci ak képp ko xam ne nga am sëñ Mbacké Madina nga ñëw fexe ba mbokk ci daayira bii loolu nag képp ku ci bëgg a bokk soo wootee ci 77 641 96 47 wala nga woote ci 77 613 63 69 da nga ci am lu gën a leer lii nag da day ab avant première boo xam ne nii wax ju bari mënu cee gudd waaye képp ku ci bëgg lu gën a leer rek soo woote ci numéro yooyu da nga kii ak jàmm noo ngi sant yàlla bu baax te koy ñaan ñu àgg ci bis ba ak jàmm def ci liñ ci bëgg a def lépp ba may ci la kawee suñu jot ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen bokk taalibe yi rawatina ñi ma bokkal département de Mbacké président daayira yi fi nekk yëpp maa ngi leen di woo bàyyiwuma benn góor ak jigéen mag ak ndaw na ñëpp maase ñëw taxawu bis bi ba mu yegg kenn ku nekk la la ca war ni xam nga ko jërul ñu di la ko wax def nga ko defati ko
na nga def la nga daan def wala lu ko raw ñu ñëw taxaw bis bi ba na mbara mel mu mel ni ci daraje Serigne Mbacké Madina yàlla nañ ko fekke ren fekk ko déwén fekk ko ay at ci kanam yàlla may nu wér akuk tal wasalaam. a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim onon wandiraɓe fulɓe min calmini on min juurima on ngal noddal noon si on nani ngal ngandol ko maggal Serigne Mbacké Madina taki immongal noddal maggal ngal noon hangal waɗa ñane balɗe 25 lewru humtorandu ɗum hawrita e le 16 mai 2023 ɗum noon ngare e keewal ngaddon cakkude ngaddon dakkere kala ko julɗo jogii yo addu ɗum jagiranen ceerno men sen kantini hotto hoɓɓe ɓe sen kantini ñaagono en on jarama Allah jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi rawat na ñu nekk ci bitim réew yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di leen yëgal bis bi nga xamante ni yàgg na leen ci woo te kenn fàttewu ko muy bisu Serigne Mbacké Madina war a doon le 16 mai bii tolloog ñaar fukki fan ak juróom ci kori bi ñu ngi ci woo mboolem fukk taalibe bi nekk ci diaspora bi ci juróomi continent yi rawatina fédération bu mel nekk Islaahu Daara bi nekk Italie ci njiitu Serigne Dame Dieng, France ci njiitu Serigne Pablo, Afrique du Sud ci njiitu Serigne Mamor Sey ak Espagne ci njiitu Serigne Mbacké Bey ak sous région bi ci Mali bu mel ne Serigne Alaaji Mbub ak Maodo Ndiaye ñu ngi leen ci woo ñu ngi ci woo waa Mauritanie di ci woo Angleterre ci njiitu Serigne Talla Gueye def naa mi ngi ci réew mi ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn kon nañ ci daan ñëwee rek ñu ngi ci ñëwee képp koo xamante ne dégg nga sama kàddu maa ngi lay tàllal loxo di la woo ci fédération bi ñi nga xam ne fédéré wu ñu nit ñu ngi leen koy fàttali xam ni la ci war waa Italie war ci waa Espagne keneen ku nekk muy France muy Angleterre muy Amérique ñu ngi leen di woo di leen tàllal loxo ñaan ñu àgg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin te am ci ngërëmul Serigne Mbacké Madina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di woo mboolem membre organisateur boo xamante ni nekk na ci région yi ak département bi ak biir Touba gi rawatina képp koo xamante ni yaa membre organisateur nga rek ñu ngi lay woo le 13 samedi ba le 17 nga xam ni na nga tëj sa kër bàyyi te xam ni lépp loo doon def na nga ko def balaa le 13 ngay dikk ci kër gi ba le 17 li ñu war a def lépp nu def ko fi balaa bis bi luñ ci war a taxaw ñu taxaw ko rawatina nag ni programme bi tëddee il faut ñu laal ci tuuti mooy lu mel ni li ci njëkk mooy siyaar bi nga xam ne moom la ñuy defal sëriñ bi ca 30 ba noo ngi koy waajal ci waajalin wu ne 3 heures na fa fekk ñëpp képp koo xamante ni dikk nga fuñ la yem loo na fa yem nga yem fa suñ dikkee fekk kees gu njëkk ga fees nan xam ni dana ay rajo la ñuy takk wala ay image yoo xam ne da nga mën a jàkkaarloo ña nga xamante ni ñooy def waxtaan ma nga yem ci kees gu njëkk gu mujj gi te képp koo xamante ni dikk nga indaale baxa bi di góor di jigéen buñ jógee ci siyaar bi ba noppi ñu ñëw fanaan si ci kër gi taxawu sët yi ci conférence bi ñuy def liñ ci war a taxaw lépp ñu taxawul leen ci ba kere ñuy ñaan suñ jógee di bisu màggal gi ñu taxaw bisu màggal gi ca suba sa diggante bernde yi ak ni siyaar yi yépp ñu taxaw nit ñi ba dara du manqué dal yi yépp waajal nañ ko bépp région nag buy dikk nañ ko yëg ak ñun ba nga xam ne boo dikkee danañ la dalal fii waaye région bu ñëw te yëguñu la soo dikkee boo buñ la dalalut na xam ne ci yow la wasalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar bu baax a baax di barkeelu rek ci bayit bi Serigne Touba wax muy yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi muy tagg gi mu bàkk alquranul karim def ko soppe def ko léppam wane ne kat moom alquran moomu moo koy faj su nekkee ci tawat bayit boobu la Serigne Mbacké Madina xaman xam gu wér cëng jël ko jëfe ko digganteem ak alquran loola nag tax na kon képp koo xam ne tey kenn nga ci Serigne Mbacké Madina ci bëgg ko wala sopp ko wala doon dara ci moom ñi ngi sàkku ci yow taxawaayub jàng alquran njàng mu rafet te yéene ko yool bi foofee mu nekk moom ak ñam fa nekkal ñëpp waaye itam sëriñ bi dafa wax ci xasida di wax ne xasaidi faaxat xasaidal kiram wali taquud abadan xayral maram loole itam sëriñ Mbacké Madina xam ne genn xasida gu féete kaw goog sëriñ Touba moom gisu ko ci kaw suuf mu jëleen xasida ak alquran boole leen def ko wéttal ku ñëwoon fi moom da nga ko fa fekk sooy demit di nga ko bàyyee ak ca loxoom kon loola lépp nag ñi ngi sàkku képp koo xam ne ab julit nga nekk ci réew mi ak bitim réew foo mën a nekk nga jàngal quran ak xasida def ko addiyaay sëñ Mbacké Madina su deen itam mënoo jàngal quran mënoo jàng xasida ab julit lu mu bon bon war naa mën a am mën a def salaatu ala nabi war naa mën a am turu yàlla woo xam ne dina ko tudd di ko sikkar
loola it lépp mu def ko addiyaay Serigne Mbacke Madina. waaye itam ñuy fàttali bu baax a baax nit ñi ne leen bisub Serigne Mbacke Madina daal kenn mënu cee am lu jiitu alquran jooju nag ñi ngi ci woo ñëpp xam ne bis bi ci ñu xëyee jàng alquran la ñuy yendoo ba jant so su jant sooyee nag am na lu jiitu sax bala ñuy ñëw ci bis bi muy siyaar bii sëriñ bi doon wax léegi muy siyaar sëñ Cheikh Mbacke Madina muy la 15 lañ koy def ci këram gi nga xam ne moo nekk ci 30 bi foofa it ñi ngi fiy fàttali li nga xam ne soxna si da ko daan fàttali naka jekk muy déguisement yii nga xam ne moom la ñuy sol suñu waxee culture am na col goo xam ne soo ko solee waaxuy dem ku la séen danaan ab murit a ngee loolay culture am murit loola culture la ci murit gi kon nag col googu nga xam ne dañ koo xamee kër Serigne Mbacke Madina nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne soxla nañ ko keroog ca siyaar ba naka noonu itam fii ci kër gi suñu fi yendoo jàngal Qur'an ba jant so dinañu fi fanaane njàngum xasida lu jiitu loolu itam sët yi dinañ fi amal ab conférence Serigne bi wax na ko léegi muy Serigne Bachir mooy warteef bi nga xam ne mooy warteefu kilifay diine yi ci li nga xam ne mooy société bii ñu nekk ak nan la ñu fexe ba nit ñi mën a doon benn tey jàmm am ci réew mi loola nag kon thème la bu am solo boo xam ne Serigne Sam Bousso moo koy développé ñu ciy woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn daal fépp fu waaye nekk daal ñu ngi lay soññ te di la woo di la tatagal te di bëgg nag lépp loo xam ne mën nga ko ci alquran ak xasida nga defal ko Serigne Mbacke Madina waaye alquran jooju nga xam ne Serigne Mbacke Madina moom la xam moom la am moom la doon jëfandikoo it tax na mbooloo mii nga xam ne ñoo fi toog tey di ko tabaxal daara joo xam ne daara ja daanaka li ñu bëgg mooy bala ñoo àgg ci màggal gi su ko yàlla dogalee suñ mënee jébbale caabi Serigne bi ñu jébbale ko loola nag ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp itam wasalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye kon mbokk yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu dégg ngeen kaddu yi nga xamee ni ci moo fi jib ba ci kaddu turandooy Serigne Mbacke Madina yi te Serigne Mbacke Madina moom Serigne Dame Abdourahmane yëkkati ko bis baa ngi noonu war a doon talaata fukki fan ak juróom benn ci weeru mai 2023 altine ji nag ci la ñuy amal ziar bi ci la sët yi di amal conférence bi fii ci kër gi Serigne bi a ngi koy yëgal ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn ñu ciy soññi mboolem taalibe yi nga xameen si ñoo aju ci kër gi soxna maam Ami Mbacke xaaxiraatam ni mu ko baaxoo defee ci ziar bi ma ngi soññi soxna yëpp nañ teel a ñëw waaj ànd ak dal déguisement bi beeteem muy baxa bi boo ko genn fàtte ñoo ngi séntu ñëpp tey sant ñëpp di ñaan képp ko ci teew yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Mbacke Madina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 ni leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.